asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu mbokk yi xarit yeeg am di jàmm yi yéen ñëpp ñu ngi leen nuyu di leen ziyaara di leen baalu àq te di leen ko baal di ñaan borom bi subhanahu wa taala mu boole ñu jéggal dañuy am mbégte ak contentement bu baax a baax ba ñu dellu siwaat ak yéen fii nii di jël suñu beneen numéro ci li nga xamante ni moom mooy Adobe Premiere Pro. Adobe Premiere Pro nag lan mooy liggéeyam mooy lan lay defee montage li nga xamante ni moom mooy vidéo wala lan lay defee montage li nga xamante ni moom mooy moom mooy son. waaw sunu leçon bii passé wax nañ ci lépp li nga xamante ni moom moo jëmoon ci interface bi mooy interface bi waxoon nañ tamit introduction bi nga xamante ni moom lañ waroon xam avant ñoo utiliser li nga xamante moom mooy Adobe Premiere Pro. tey sunu leçon tey bi incha allah dañuy wax ci li nga xam ne moom mooy marxalatu tashghil mooy séquence. comme te ci séquence la ñuy wax Adobe Premiere Pro nag mënoo cee liggéey dara lu dul ni da nga am li nga xamante ni moom mooy séquence mais balaa ñoo ñëw ci leçon tey bi. dañ leen ñaan yow mi nga xamante ni yaa ngi jàkkaarloog sa écran di seetaan li nga xamante ni moom mooy vidéo bi dañ leen ñaan nga abonné ci li nga xamante ni moom mooy chaîne bi soo ci abonné ba pare bul fàttee bës cloche bi ndax lépp lu bees luñ dugal rek incha allah mu agsi yow comme nu mu waree. comme nuñ ko waxee léegi comme te tey sunu leçon tey day jëm ci li nga xamante ni moom mooy séquence dañoo war a xam lan mooy séquence ba pare. séquence mooy li nga xamante ni tey jii su ñàkkee ci li nga xamante mooy Adobe Premiere Pro doo ci mun a def dara mooy doo mun a def benn liggéey doo ko ci mun a def il faut que séquence mun a ñëw pour nga mun a xam pour nga mun a utiliser li nga xamante ni moom mooy Adobe Premiere Pro. kon boog su ma bëggee ubbi li nga xamante ni moom mooy séquence daa am ñetti yoon yoo xamante ni si lay jaar yoon bu njëkk mooy damay ñëw fii nga xamante ni moom mooy fichier su ma bësee fichier am naa fi nouveau. ci biir nouveau mu wër fi nga xamante ni foofu lañ bind lan séquence wala sax ma bës contrôle ak N ci li nga xamante ni moom mooy clavier bi nga gis ni daf may ubbil li nga xamante ni benn dialog box mooy benn murabba xiwaar bi wala dialog box bi wala fenêtre bi daf ma kaa ubbil pour ma mun a créer li nga xamante ni moom mooy séquence bi nga xamante ni moom laay soxla waaw balaa ñëw mun a créer séquence daa am ñett façon écran yoo xamante ni faaw ñu xam ko wala ñett façon qualité yoo xamante ni faaw ñu xam ko qualité bu njëkk bi moom mooy NTSC waaw mooy NTSC DV NTSC am nañ tamit leneen loo xamante moom mooy DV PAL ginnaaw loolu am nañ HDV waaw léegi kon ñu ñëw ci benn par benn si ñoom bu si njëkk bi mooy DV NTSC DV NTSC signification mooy lan N bi mooy national T bi mooy télévision S bi mooy système C bi moom mooy community kon bokk national télévision système community loolu mooy signifie li nga xamante ni moom mooy NTSC NTSC nag ni nga koy gisee nii moom daa am ci biiram yeneen façon qualité yoo xamante ni da koy utiliser bu nekk si ñoom nag am na njariñ boo xamante ni moom la am waaye nag comme pour gagner temps duñ fi nekk di lim bu nekk di wax qualité yi nga xamante ni moom la am en tout cas nañu xam ni NTSC moom mooy façon écran yi nga xamante ni ñu koy utiliser moom mooy waa Europe wala Amérique ñoom ñooy ñi nga xamante ni ñoom ñooy utiliser façon écran bii nii ndax façon écran bi soo xoolee NTSC dangay gis ne tey jii bu fekkee ni damaa bës benn rek si ñoom dama am fii li nga xamante ni moom la naan lan général bi dangay gis lan mu ne la mode de montage day nekk lan DV NTSC kon boog système bi nga xamante ni moom lay utiliser daa nekk système boo xamante ni lan système United States la wala système Europe ñu bàyyi loolu 29 par seconde 29 bii nii 29,97 bii nii dañ koy bàyyi fi ñëw expliquer ko fii ndax mu gën a leer soo xoolee dañoo am fii réglage vidéo dañoo am taille d'image kon boog soo saa yu ñu la ne NTSC moo xam ci ñoom écran boo munti tànn rek mooy da ngay gis ni mooy 720 mooy nekk horizontal bi nga xamante mooy yaatuwaayu écran bi nga xamante ni moom la ñuy utiliser day nekk li nga xamante moom mooy 720 mais nag guddaay bi day nekk 480 mooy vertical bi suñ paree ci loolu ñu ñëw fii nga xamante moom mooy fréquence d'image moom mooy tolloog kii nga xamante ni moom mooy base de temps dangay gis ni dañoo am fii fréquence d'image dañuy am 29,97 daanaka 30
images la ñuy am par seconde waaw kooku mooy bu fekkee ni moom day jël 29 wala 30 images par seconde kon looy déggee foofu mooy lan mooy li may déggee foofu mooy lii nga xamante ni nii moom mooy qualité vidéo bi nga xamante ni moom laa jàkkaar lool day mel ni daf may tegal 30 images ci benn seconde kon loolu kon gaaw na lool lan moo waral loolu nag soo xoolee dañ ne la caméra vidéo sax lañ lay wax vidéo ci boppam tey suñ ko doon taarif suñ la doon wax ni lan mooy vidéo lan mooy liggéeyam dañ naan la day jël ay photo yu bari mu tegale ko ci tegalin wu gaaw boo xamante ni tey soo gisee da ngay yaakaar ni nit ki nga xamante ni ñu ngi koy vidéo muy def taxarukaatam muy def ay déplacement am da ngay yaakaar ne lan lii muy def nii day mel ni loo xamante ni dañ koo jël moom muy dem ak a ñëw mais affaire demeewul noonu vidéo mooy ay photo yu bari laay jël boole ko ci benn seconde boo xamante ni day tax ku ko gis rek day yaakaar ni yow yaay def xaraka bi dëgg la yaay def xaraka bi yow yaay yëngatu yaay def li ngay def mais nag ci ay photo la ñuy jël boole photo yëpp dajale ko su ko defee mu jox la benn déplacement bi nga xamante ni mu ngi am ci biir photo bi mais incha allah xam naa loolu dinañ ci gën a développé bu soobee yàlla kon boog looy mën a déggee foofu kon saa yoo déggatee ñu ne la NTSC rek xamal ni moom mooy National Television System Community frame size am nag mu ngi tolloog 720 pixels ci vertical bi 480 ci li nga xamante ni 480 mooy vertical horizontal bi mooy 720 xam nañ tamit fréquence d'image bi xam nañ moom mu ngi toll ci 30 images par seconde lii mooy li nga xamante ni moom moo ci gënoon a am solo suñ paree ci NTSC suñ ci paree da ngay ñëw fii nga xamante moom lañ naan DV PAL moom tamit lépp lu NTSC yor rek moom mi DV PAL yor na ko xanaa kay problème mooy ñoom ñaar dañoo wute ci benn côté wute bi nga xamante ni moom mooy wute mooy bii nii système la boo xamante ni Amérique ak Europe ñoo koy utiliser soo xoolee bii nga xamante moom moo nekk suuf moom tamit daa nekk système boo xamante ni ñun africains yi ñun ñooy faral di ko utiliser moo xam Chimal Ifriqiya mooy côté Égypte ak Maroc ak ñoom naar yi ba ci suuf mu ñëw ci sunu côté garb west ñun tamit moom la ñuy utiliser nga dem beneen côté moom la ñuy utiliser nga dem ba South Africa ñoom ñëpp moom la ñuy utiliser mooy PAL kon boog daa mel ni kon ba ñuy defar dañoo différencier ne lii nii xëy na jawwu États-Unis ak jaww bi nga xamante moom mooy Europe ñoom ñoo mun a am façon système bii nii am tamit ñeneen ñi nga xamante ni comme ñun africains ñu defaral ñu façon bi nga xamante ni xëy na ñun suñu jaww nizam bi wala système bi lay gën a mun a recevoir looloo tax lépp li nga xamante moom moo nekk ci NTSC moom tamit moom moo nekk ci DV PAL. PAL bi nag lan mooy signification moom mooy phase alternation line loolu mooy li nga xam moom mooy signification kon boog soo déggatee ñu ne la PAL rek xamal lu ñu si jublu mooy PAL alternation line loolu noonu lañ ci jublu waaye nag fii fu ëpp nag fu ñu koy utiliser moom mooy fii Ifriqiya dañoo am tamit ñetteel bi nga xamante ni moom mooy HD nag xam naa ne moom soo moytuwul sunu leçon bi yëpp ci kii nii ci HD mi soo moytuwul ci lay nekk parce que moom moo gën a bari bu dee dañ ne la HD lu muy signifier moom mooy high definition video wala nga ne ko high digital video ñoom ñaar ñëpp dañuy dem kon boog kooku kii mooy ki nga xamante ni moom mooy HD high digital video wala mooy high definition video wala nga ne high digital video waaye nag dañoo am ay façon HD yu bari bu njëkk ci HD yi nga xamante moom la ñu am mooy HD kase mooy high definition bëri na ci télé yoo xamante ni da nga koy seetaan wala ci écran yoo xamante ni da nga koy yor comme écran bii ñu jàkkaarloo waa ji ne la HD la saa yi ne HD la rek xamal ni mooy écran bi kon high definition la mooy lu muy utiliser mooy moom moo gën a am doole li nga xamante ni moom mooy NTSC moo gën a am doole li nga xamante ni moom mooy
PAL. waaw ci biir high definition boobu noonu da ngay gis ni tey jii bu fekkee ni dama bës benn rek ci high definition yi bu njëkk comme par exemple damaa ñëw bës high definition bii su ma ko bësee da ngay gis ne am na changement yi nga xamante ni jot naa am ci li nga xamante ni moom mooy li nga xam moom lañ jàkkaarloo. sooy xool da ngay gis réglage vidéo bi da nga am taille d'image nga am ko mu nekk 1440 xam nga loolu wute na lool ak 720 nga am mooy horizontal bi nga am li nga xamante ni 1080 mooy li nga xamante ni moom mooy vertical bi nga xam ne kon kii wute naag lool ci li nga xamante ni moom mooy 420 waaw. frame rate bi nag 29 par seconde su la neexee nga changé ko mais incha allah nuñ koy changé xëy na mun nañ ko xam mun nañ ko bàyyi noonu tamit bañ ko kii parce que yii ñëw lépp loo xamante ne cee laal rek moo am na façon frame rate boo xamante ni moom la lay jox. waaye nag da ngay gis ni moom dina jël 29 images wala 30 images ci seconde 30 images yooyu muy jël ci seconde kon boog moom dëgg la ñoom ñaar ñoo ko tolloo moom ak NSTC wala ak PAL ñoom ñoo bokk li nga xamante ni moom mooy frame rate yi nga xam moom la ñuy jël mooy image par seconde waaye bu fekkee ne ñi nga xamante ni ñoom lañ naan NTSC wala PAL ñoom seeni image ay kilobyte lay doon lu tuuti lay doon mooy kon qualité bi du demee nu mu war a demee day wutee ki nga xamante ni moom mooy HD suñu leen nee HD nag mooy benn image bi nga xam ne moom lay jël mu ngi tolloog ci benn mégapixel dangay gis ni moom moo ëpp loolu li nga xamante ni moom mooy kilobyte kon boog looy déggee foofu mooy benn image bi nga xamante ni moom lay jël pixel yi nga xamante ni ñoom ñooy nekk ci ñoom ci HD soo moytuwul dina tolloog li nga xamante ni moom mooy million dina tolloog li nga xamante moom mooy million kon boog da ngay gis ni kon HD mooy qualité boo xamante ni mooy bu gën a baax ak par rapport ak NTSC wala PAL daanaka sax écran yi nga xamante moom mooy NTSC wala PAL daanaka bareetuñ ndax HD daa ñëw nangu palaasam te HD tamit dinañ ko xaaj ci ñetti xaaj tamit daa am HD boo xamante ni moom lañ naan HD 720 mooy comme bi ngay gis fii li ma la doon wax sànq ngi bu fekkee kii façon HD bi 24 images lay jël par seconde bu fekkee HD 25 images lay jël par seconde am na beneen boo xam bu 30 images lay jël par seconde lii yëpp bépp boo xam ne bës naa ko rek comprendre bi ba ma ko bësee gis nga andil na ma fii defal na 23 virgule daanaka 24 même chose tamit la def ak kii mais nag soo xoolee même fii nga xam mooy taille d'image bi sax day changer moom tamit day wuteeg HD bi nga xam moom lañ njëkkoon jël parce que kii mu ngi def 1440 mais soo wàccee suuf nga jël 720 bi rek mooy da ngay gis ne lan changer na ko léegi nag lan moo tax muy jël 700 lan moo tax mu def fii HD 720 parce que day xool guddaay bi nu mu toll mu jël ko def ko comme par exemple mu nekk li nga xamante ni moom mooy HD 720. léegi nag HD yi comme ni ma la ko waxee dañ koy xaaj ñetti xaaj dañoo am HD 720 kase boo xamante ni dara raxu ko ñu am tamit beneen HD 720 waaye nag ñu def ci i mooy comme ni ngay gis fii nii 60i ñu amaat tamit beneen HD boo xamante ni 720 lay doon mais dañ ciy def li nga xamante ni moom mooy pi léegi nag lan mooy signification wu i bi ak p bi bu fekkee i bi mooy intercede mooy kon boog day mel ni HD bi day mel ni day jël ñaari écran moo xam bi NTSC wala en tout cas day jël ñaari écran mu boole leen ci seen biir te loolu day andi machine bi day diis waaw loolu day tax machine bi diis waaye nag bu fekkee beneen bi mooy P bi boobooy progressive mais progressive boobu noonu lan lay def mooy day toftale ñaari image kon boog day jël ñaari image toftale ko xam nga benee day dugalante te boobu su ko dugalante day andi image bi dëgg la dina am qualité bi nga bëgg mais day yéex day diis gann ci sa télévision dangay gis ni tamit bu fekkee progressive bi la dangay gis ni moom day jël ñaari image yi toftalante ko xam nga lu ñu toftalante mooy gën a oyof fuuf li nga xamante ni moom lañ dugalante loolooy waral léeg-léeg nga dem ci benn kër wala sax nga ñëw jàkkaarloog ñaari image wala nga dem ci place boo xam ne day jaay écran nga ñëw xool pourtant ñoom ñaar ñëpp HD la nga ñëw xool kii di HD mais kii nag
interset la yor kii yor progressive nga gis ni ñoom ñaar seen qualité day wute parce que qualité progressive moom mooy gën a am smooth moom mooy gën a am qualité bi nga xamante moom ngay soxla moom mooy gën a neex a xool ci bët wute na ak beneen HD boo xamante ni daa nekk li nga xamante moom mooy interset loolu kon moo nekkoon li nga xamante moom moo jëmoon ci mbirum HD 720 ba léegi tamit nu mu amee ci HD 720 noonu tamit la amee ci HD bi nga xamante ni moom mooy 1080 HD 1080 moom soo ko déggee dañoo am xam nga sànq nee naa dañoo am li nga xamante moom mooy HD high definition waaw kay comme te dañoo am HD high definition léegi nag am na beneen boo xamante ni dañ naan ko FHD FHD mooy lan mooy full high definition full high definition boobu moom mooy tolloog 180 yi moom mooy tolloog lan 180 yi moo xam 24 la wala moo xam 25 wala moo xam 30 la te pourtant yamul fii am na HD boo xamante ni 180 boo xamante 60 frames par seconde lay jël am na beneen boo xam ne dina jël 90 frames par seconde am na boo xam ne dina jël 120 en tout cas dañoo bari lool ñoom dañoo bari lool mais ñun li nga xamante moom mooy gën a ànd ak ñun comme sunu écran yi surtout fi jamono yi toll li nga xamante moom mooy gën a ànd ak ñun mooy façon HD yi moom moo tax loolu la Adobe Premiere Pro jël defal la ko fii te pourtant am na yeneen yu bari yoo xamante ni mun nga koo utiliser ok léegi dañoo am fi li nga xam moom lañ naan FHD mooy full high definition full high definition moom frame size am mooy frame rate am day tolloog ci 1920 daanaka ñun amul sax fii nga xamante ni moom mooy sunu écran bi mais daal looy déggee ci loolu mooy day am li nga xamante ni 1920 lay doon 1920 si 180 loolu soo ko déggee kon mooy full high definition bi mooy écran bi kon moom mooy gën a gudd lool sax li nga xamante ni moom mooy height bi yaatuwaay bi mooy gën a gudd lool li nga xamante ni moom mooy height bi moom mooy vertical bi kon boog horizontal bi moom mooy gën a gudd li nga xamante ni moom mooy vertical bi waaye nag moom image yi nga xamante ni moom la lay jox sànq ne woon nañ la bu fekkee benn image am rek daanaka mun na nekk 1 million ci ay pixels mais bu dee bii nag mun na jël 2 mégapixels daanaka 2 millions 500 2 millions 700 non 2 millions 73 600 kon loolu kon nekk na loo xamante ni tamit lu rëy lay doon kon boog full HD foo ko fekk chaque jour moom mooy gën a am doole high definition mooy HD kese dañu am HD am full HD ñu amaat beneen boo xamante ni moom lañ naan QHD boobu moom mooy code high definition waaw lan la jublu ci loolu mooy kon dalaa bëgg a wax ni image bi nga xamante ni waa ji mu ngi koy utiliser mooy code high definition mu ngi koy utiliser moom dina jël ci ay niqaat mooy ay niqaat dawiya mooy pixel yi dina si jël li nga xamante ni dina tolloog daanaka 4 millions yu manqué 300 000 kon boog mun na jël kon li nga xamante ni moom mooy 3 millions 680 000 pixels ci benn image am moom. ñu ñëwaat tamit am na tamit beneen boo xamante ni moom tamit ci code high definition boobu moo da ngay gis ne kon fii li nga xamante ni moom lay utiliser fii mooy horizontal bi dina tolloog ci 2560 si 144 kon 144 day ñëw côté bi 2560 ñëw côté bi mooy kon nga gis ni kon image bi kon day rëy mooy kon height bi bokk mooy gën a gudd lool li nga xamante ni moom mooy vertical bi kon boog léeg-léeg nga gis télé boo xamante ni image bi day kii bi ñu xool day yaatu lool mais da ngay gis ni lan guddaay bi du ko tax a gudd loolu moom mooy code high definition suñ paree ci kooku dañoo am 4K soo ko déggee moom mooy ultra high definition image size mu ngi tolloog ci 3840 comme fii comme par exemple day nekk 3840 nga ñëw ci keneen ki mooy vertical bi nga ñëw fekk ko mu nekk 2160 kon kii moom day gudd lool en plus tamit dina yaatu lool tamit waaw mais nag moom image yi nga xamante mégapixels yi nga xamante da koy jël dina toll ci 8 kon boog dina jël lu tolloog ci 8 294 400
waaw loolu kon mooy façon HCD yi nga xamante ni moom lañ préparé woon pour wax ko mais bari na lool HCD yi bari nañ lool HCD yi am na 8 key am na 8 key 8 key soo gisee kon moom mooy tolloog double ki nga xam mooy 4 key mooy ki ñu mujjee wax ultra high definition am nañ 12 key am nañ 16 key mooy kon da ngay gis ni kon image yi dëgg la écran yi bari nañ mais tamit dañuy wute bu bari li nga xamante ni leneen moo ci topp mooy frame par second mooy FPS frame par second boobu noonu dañoo am 24 comme ni ñu ko waxee woon léegi am 25 am li nga xamante ni moom mooy 30 am 60 am 90 am 120 kon loolu kon mooy li nga xam moom mooy frame par second soo déggee ñu ne frame par second nag mooy image par seconde bii la si jublu moom mooy kii bu fekkee ni Adobe Premiere tey bu fekkoon ni kii lañ ko wàccee anglais lañ ko wàccee da ngay gis daf may bindal fii FPS waaw mooy frame par second. en tout cas lii mooy li nga xamante ni moom moo jëmoon ci mbirum anwa mooy façon écran yi nga xamante ni moom la ñuy am comme par exemple tey jii bu fekkee li ngay liggéey HD la dama lay conseiller nga instant bii ni moom comme tey vidéo yi nga xam moom la ñu yor PAL la kon nañu tànn façon grand écran bu nekk 32 bi ñu tànn ko moom mais bu fekkoon tey jii États-Unis nga nekk mun nga tànn li nga xamante ni moom mooy NTSC grand écran wala bu fekkoon ni kii la Europe tamit nga nekk mënoon nga tànn loolu waaye comme te ñun ñu ngi fii nii te li ñuy liggéey nekkul HD kon mun nañoo tànn li nga xamante ni moom mooy grand écran 32 bi. lu waral nag ñu tànn ko mooy ak liggéey bi nga xam moom la ñuy liggéey ci biir bëgguñu léeg-léeg xam nga affaire su nekkee HD léeg-léeg da ngay gis ni liggéey bi ngay liggéey sax day diis gann day diis bu baax te ñun comme sunu muwasafaat yi mooy sunu machine yi xëy na qualité bi demeewu ko noonu waaw dëgg la qualité bu baax la mais demeewu ko noonu am na ay qualité yu ko gën a baax kon bokk mun nañoo yem fii rek au lieu que ñuy jël HD ndax daa nekk test rek lu ñuy jàngale rek incha allah mais yow sooy liggéey mun nga jël li nga xamante ni moom moo la soob mun nga jël la neex nga utiliser ko ginnaaw loolu dañuy ñëw fii nom de la séquence nga utal ko tur comme te sànq projet bi moom la ñu utaloon tur tuddee ko test ci leçon bii parce que bu fekkee yaa ngi koy fàttali ko kon bii boog mun nga koo tuddee my first video kon boog mun nga ko tuddee li nga xam ne mooy sama première vidéo ginnaaw loolu ma bës li nga xamante ni moom mooy ok su ma bësee ok da ngay gis ni lan dëgg la defal na ma benn séquence mu ñëw fii am naa fi séquence boo xam ne daa ñuul kooku dara nekkul ci biiram en plus mu ubbil ma sama montage ba mu ubbee baar bii nga xamante mooy baaru montage bi da ngaa gis ni fii changé na ko bindatul ak conséquence lan la bind my first video mooy sama vidéo bu njëkk nga gis ni lan ubbil na ma fii tamit li nga xam moom mooy programme monitor lan moo tax nag programme monitor bi ñuul te kii monitor bi dara nekku ci loolu incha allah dinañ ko xam ci leçon bii di ñëw mais tamit lan moo tax fii nii ñuul tamit am nañ fii li nga xam mooy timeline current time indicator moom moo nekk nii kii moom moo yor maraaxil bi nga xamante ni moom la vidéo bi di demee kon boog fépp foo xamante ni dafaa taxaw rek tey jii soo fa fekkoon benn image da ngay gis ni image boobu day feeñ fii kii mooy sunu nii mooy bokk ni ñuy créer li nga xamante ni mooy séquence ci yoon wu njëkk bi bu fekkee deuxième yoon bi nag deuxième façon bi nga xamante ni ci la ñuy mun a lan créer li nga xam ne mooy marxalatu tasghil muy séquence dañuy ñëw fii nga xamante ni moom mooy projet soo ñëwee fii ci projet am na fii fi nga xam foofu lañ bind nouvel élément moom laay bës ginnaaw ba ma ko bësee ma wër fii li nga xamante moom foofu lañ bind séquence ma bës ci kawam su ko defee mu andil ma même rabba xiwaar bi nga xam ne moom la ma andiloon mu andil ma ko nii kii kon mun nga ko tuddee lu la neex masalan mun naa ko tuddee séquence 2 muy deuxième séquence bi su ko defee ma bës li nga xamante ni moom mooy ok fii nag jarul ma fiy changé waat dara parce que lii yëpp expliqué woon nañ ko léegi su ma ko bësee dañuy gis lan créer na ma beneen séquence ba pare mu ubbi ko tegal ma côté bi kon boog looy déggee foofu mooy tey mun naa jël benn séquence ma utiliser ko su ma paree ma jël beneen séquence ma utiliser ko su ma paree mun naa boole séquence yëpp après ñu nekk benn ma ñëw troisième yoon wi nga xamante ni ci la ñuy jaar pour créer li nga xamante ni moom mooy séquence mun naa ñëw fii nga xamante ni kii mun nañ koo yaatal tuuti fii nga xamante ni moom mooy projet moom mooy kiiwu projet bi ci boppam mun naa ñëw ba foofu bës sama main droite non sama waaw
right click droite bi foofu laay bës su ma ko bësee daf may andil benn xaayima bii nii soo xoolee daa am kii yu bëri yu ci nekk mooy daa am ay affaires yu bëri yu ci nekk man li ma ci soxla rek mooy nouvel élément su ma bësee nouvel élément bi am naa fi leneen li nga xam moom mooy séquence kii nag mun naa koo tuddee 3 wala séquence 3 mun ngoog ginnaaw ba ma ko tuddee séquence 3 da ngay gis ne su ma bësee ok rek day jël séquence moo tamit wàcceel ma ko fii en plus tamit mu ubbil ma ko fii nga xamante ni moom mooy ci montage daanaka lii tey la ñu préparé woon pour mu nekk li nga xamante ni moom mooy sunu leçon tey mooy séquence yoon la nag ñu comprendre ko lool sax ndax lan ñu war kaa comprendre parce que daa nekk loo xamante ni aslu la daa nekk loo xamante ni mënul ñàkk ci li nga xamante moom mooy Adobe Premiere Pro parce que moom soo ko amul rek doo liggéey en plus tamit war nañoo xam bu nekk si ñoom nan lañ koy utiliser bu soobee yàlla incha allah sunu leçon bii di ñëw dinañ wax nan la ñuy organiser li nga xamante ni moom mooy sunu projet nan la ñuy organiser tamit vidéo yi parce que bii di ñëw ci la ñu xam nan la ñuy dugalee vidéo wala son wala photo ci biir li nga xam mooy Adobe Premiere Pro ginnaaw loolu tamit nañ xam nan lañ koy organiser suñ ci paree incha allah ñu commencé ci liggéey bi bu soobee yàlla lii lañ préparé woon comme leçon tey di leen ñaanal yéen ñëpp rek incha allah di leen ñaanal borom bi subhanahu wa taala musal ñu ci li nga xamante ni moom mooy coronavirus mi nga xamante moom moo lëmbee àdduna instant bi dañu ñaan borom bi subhanahu wa taala mu musal ñu ci ñun ñëpp borom bi mun na ko yàlla na ko def di leen wax ni tamit loo leen góorgóorlu rek doyul gis nga man mi toog fii nii di expliquer tey damaa rëy làmmiñ rek ni ma koy waxee chaque jour damaa rëy làmmiñ rek toog fii di expliquer mais lépp yéen la ñun li nga xamante ni moom la ñu xam mënuñoo génnee sax 25% yi def ko ci li nga xamante ni moom mooy vidéo yi nga xam ñu ngi koy enregistré lépp nag li la koy may mooy sa xibra mooy sa expérience loo ciy gën a yàgg di ci gën a yëngu di ci am expérience bu bees kon boog di ko def comme niñ ko daan faral di defee chaque jour rek di ñaanal suñu woy daw làqu yëpp di si jiital suñu baay oustaz Youssouf Deme di ñaan borom bi subhanahu wa taala mu yeesal yërmande ci kawam di ñaanal tamit ki nga xamante ni moom mooy suñu yaay Seyda Nabou Niang yàlla na borom bi subhanahu wa taala guddal fanam yàlla na borom bi subhanahu wa taala guddal fanam loolu ba mu fekkee njëriñu njaboot yëpp yaay booy yàlla na nga toog ba sa sëti sët naan yaayam yaay waxal sa yaay mu wuyu yaayam incha allah borom bi mun na ko yàlla na ko def di leen ñaanal tamit yéen ñi nga xamante ni yéen a ngi toog di seetaan vidéo bi borom may leen gudd fan defal ko seeni waajur in uridu illa al islaha mastataatu wa ma tawfiqi illa billah wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh